This week on Kir Fatou. Xam ngeen ne nag Kir Fatou moom dinañ dalal politiciens yi, dinañ dalal képp koo xam ne rek askan gi soxla na pour dégg ci ñoom. Moo tax tey ñi ma ñu ambicté lool dalal fi Mamadjig Ndiaye. Mamadjig is the administrative secretary of the National People's Party, muy MPP. Dégg la Fatou, jërëjëf. Xam nga balaa politics bi Mamadjig journaliste lañ njëkka nekk. Xam nga bi moo métti fii pour nekk fii journaliste was very difficult in those days. Jamono boobu maa ngi nekk Citizen FM, man maa current information minister bi Ibrahima Sylla, ñu daan def foofu noonu news broadcast bi ci Mandinka ak ci Olof. Suma diggante ak GDC ba ma resign, you know, loolu is now history. Du history de dafa am pour leer bi ko xam nga lu tax du history. Mamadjig xam nga lu tax du history. Yow luñ la baaxee si réew mi mooy Mamadjig daal fu tooy rek lay dem. Ñu ne ma ñëw ñu ne Mamadjig NRP la nekkoon. Waaw ba mu gisee ne Amad ba munta falu. Mu bàyyi Amad ba dem APRC. Am fa place. Ba ko APRC daaxee. GDC ñëw. Mu dem GDC. Léegi nag président Baro moo nekk si neex-neex gi. Nekk président. Mu dem si président Baro. Xam nga kuñ baaka loolu noonu nag war ngaa leeral lan moo tax nga génn fii. Waaw xam nga baaka xam nga baaka Fatou. Waaw. Kii baaka. Dafa baaka moom la moo wax. Waaye ki ñoo baaka itam dafa am luy cëram. Mën lu làggum. So daliloo mi yee bon ni ñim patir mu mébee ko na yaa fa jànne wala e ka dum pati konale ni jikoo mi ka duñ bu koo jikoo tara ji. Saa yi si jikoo soto ko saa yi futatee dandu laa la ba mu fa meen futatee dandu laa bàyyi fele saa yi bi NPP and NPP ñu toll la jeeroo to among any different soto with the other parties but a minute. Non NPP is quite different. Yaa long for now. Nte fango I have been bestowed with the responsibility pour que pati la structure so long. Yaa ngi sa NPP yaa la fan su accountool soto mi yaa la ko ani baro la accountool naa la whatever di fatatale. Na me la fa ne ma yoo la sign. Nka NPP la ca koo draw through the national treasurer which is Moussa Dramane. Yaa ngi sa so structure bejele adun ni structure sol nu tool man la fi pour NPP revolve around president Baro nu tool la fa. Xanni president Baro bu tajal sanji tan loolu ñaato. NPP c' est ñaato nkool tombo nole you know que présidential candidate pour que ñu banko mara. Yaron naa tara tooñaa damaa ne ko foo ñu tool naa leen ko pati mi mbi jam pati damaa mi mbi jam moo kilin la pati lépp. It is owned by one person wala mu tooñaati. Bari ko naa tara ite politique woo taa kaa kii la doo koo la. I ma xam ne doo ko kilin côté soto. I ka lafi ka balu politique la. You know transparency ni accountability ka kole yàlla. Bi ko ite kaa mira ko hanni mool yaa long ite ka ko doo bondi daamen long tuma doo saama nie bondi jee itool be wol wale nale fo fondi fo di paati. So ika lafi fa woo fang ika lafi woye ke kulooti. Yaa long naa tara tooñaa damaa ne ka foo ñu tool naa leen ko pati mi mbi jam pati damaa mi mbi jam moo kilin la pati lépp. It is owned by one person wala mu tooñaati. Bari ko naa tara ite politique woo taa kaa kii la doo koo la. I ma xam ne doo ko kilin côté soto. I ka lafi ka balu politique la. You know transparency ni accountability ka kole yàlla. Bi ko ite kaa mira ko hanni mool yaa long ite ka ko doo bondi daamen long tuma doo saama nie bondi jee itool be wol wale nale fo fondi fo di paati. So i ka lafi fa woo fang i ka lafi woye ke kulooti. Bar si la nii de maa fo mool yee ite miyaa ko itoola NPP la representative ti jaa your source of fund your specific sources of funding mi saa ti naan saa ji ko ah mbattu nga naa mbattu nga naa mbattu nga naa rek non mbattu nga naa nso nga naa rek nso nga naa rek nso nga naa rek confusing two things here. Am na confusion rek because Baro for national development. Mbattu nga naa rek war is a registered NGO. War has nothing to do with NPP adum ila source of funding mu te woo foo noonu. Ha so mbattu nga naa fans club NPP fana. Nso nga naa fans club Baro fans club. Ah Baro fans club. Wey transform to the party. Kala ha mbattu nga nag ñu ne nkaaru laban doroŋ. Saa nga lafta daamee Sénéa wala. Nii te lafta kantool convince wala kan na audience convince ko NPP is completely different. Then it means that you have to set the party apart from the other existing parties to disclose the source of funding for not your party. To you. But to our executive, we know where our sources of funding is. We also know that most of the monies we spend is not coming from the president. But if that every is the case, executive member knows that. If it is not going to be known to the public, that means you're not different. No, you're not different from other parties. No. Obviously. No. Thank you. Lan la fi baro def. Thank you. Signé at. Waaw.
gis nga bi gaay di cover we had less than 1 month import cover less than 1 month import cover now government has 5 months of import cover understand with over $200 million ci suñu bisaf bi gaay di ñew 35 million lañ ko fe $35 million understand so di ngay at the time government was operating on loans motor time bo commercial banks ñoo day jox government loans motor treasury bills yi nga gis interest rate bi ci treasury bills yi demone high waye fim nek lolu yeb government dañ ko stop fim nek commercial banks xam nañu mën ko ñu rely on government so legi dañu am pour gëna dem ci nit ñi def marketing pour mëna am ay customers ñoo abal xaliss di nga gis ne motax so xolé time bo interest rate pour commercial bank lending dafa dem ay between 28% to 30% legi wacce na bi 15% lolu yeb sound fiscal policy mo lay waral lolu so xam nga dafa am yo xamne they are intangible yo wéj na yo mi dunda xej na doko gawa bi señ lay ngey gis moy yoon yi xam nga l'hôpital yi sampa bi go yoy dé tangible yoy di nga gis né défar nañ yoon di nga gis né sampa nañ xam nga ni luñ la wax moy xam nga lu leen di wax moy bala nga ñew ci next point bi li nga wax ni yépp ci économie bi theoretically I mean dégala waye su dé man mi nek suma kër wala suma mam mi tok it doesn't reflect on suma dunda malo wañiwut president baro bi mo campagne mu né bank di mo alkamano sam ni asiatale alkamano sam wuli kilin kemelu la ni sita mbake la kemé seyti tay la gëna yok dundu bi gëna ser suñu earning power bi is gone back so li nga wax ni degal la li nga wax ni si figos yep degal la wedi wu mako way man domi ba dola bi ak suma mam ak suma ko tok ci kër gi fi lañ ko ni tay ni mo so do government legui la do ñëmé tour sa student min ya lañ ko nata ye culture la tra ye culture la tra in place ye system wala tra in place system wonyi is corrupt culture ñing is undesirable it nata as system wala it motina do ko wala e ka projet ko min be fa be fail daja e ka min be fa jan system wala ya sa system wo min bi ye where I always have issues with so many people you see if you talk about a corrupt system and then you extract yourself from that system. We are all part of the system. We are all part of the problem. We are all part of the system. That's what he's saying. Let them know here that not. Okay. We are all part of the system. System one began baby system one. Correct. Yeah. Saying system one in ta fam falen nanu. Kasi do nan ka fu ko al falen. Wo ta ko falen nanu. Wo layatin na. Ni a president so ni a leader so. Atala no mba won do ko mo le kayitaniko. Ni ta lafta ni system o falen nale. Lafta ka falen ka bo jankata janne. Ko jankata jan kom nyaa. System on mbeje is corrupt. Ya change to another system. How? Wala antine ko al reforms ke. How? Because civil service reforms ye ke. What is reform? Reform wala ka falinde ro ke. Like how? Koto ma bondi e kenne ma ki. You see, it's not that easy. Today. But it's no, not impossible. We all know that it's not that easy. What is the attempt? Falinde, how am I jekali? How am I done? Time amu. Time amu. Te ki la fa gwa sinyan. Lima amoy. Amoy pareha jela moy. Lima amoy. Ki la fa gwa sinyan. Lima amoy. Lima amoy. Lima amoy. Lima amoy. Lima amoy. Lima amoy. Lima amoy.